بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوى الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu fas yéene tàmbalante ak yéen téereb Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu bii tudd Mulayyinu Sudur aw Muzakkirul Qubur, di téere bu ama am solo bu fàttalee aka xuppe aka ñaaxe aka jajje, muy téere boo xam ne mi ngi waxtaane ci wàllu soññee ci wàllu tasawuf. fii la téere bi tàmbalee bismillahi ci tudd tur yàlla arrahmani yàlla mi aji xéewli xéewli yu dijj yi, arrahimi yàlla mi aji xéewli xéewli yu sew yi. wa salla yàlla na dolli teral allahu yàlla ala sayyidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa sallama ta musalmal tasliman ak sëlmal. xaasa lii Mulayyinu Suduri dafay fàttali, dafay nooyal ab dënn, dafay nooyal ab dënn. aw Muzakkirul Quburi wala muy fàttali bàmmeel. yaqulu dana wax ahmadu ahmad al mbakki kay ko jóg mbàkke al murtaji kay ji yaakaar min rabbihi tukkee ca boroomam xafwan ak njëggal wa fatxel murtaji ak ubbik la ñu tëj. mu ne dana wax kan mooy wax ahmadu mbàkke bokk ci askanu mbàkke. nee na mi ngi wax di yaakaar ci boroomam ak njëggal, waaye mi ngi yaakaar ci boroomam itam ubbik la ñu tëj. alhamdu mboolem xeetu cant lillahi ñeel na yàlla allazi mi nga xam ne a tasawuf daal jaalahoo def na ko ilmat tuqaa muy xam-xamub ragal yàlla, wa sarrafa tamu teral ko wala muy xam-xamub tedd nga. mu ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo jël tasawuf mu def ko muy xam-xam boo xam ne xam-xamub ragal yàlla la, waaye muy xam-xamub tedd nga. sore subhaanahu sorel naa ko lépp lu yellul ci moom rabban mbir mu muy buur, hadaa ko jubal na li maslikin ñeel aji soobu, sadidin yoonu njub bil ixtiyaari ci coobarewu, wala nga ne subhaanahu sorel naa ko lépp lu yellul ci moom rabban mbir mu muy buur, hadaa bépp gindi na bil ixtiyaari ci coobarewu safwatal abidi way selli jaam ñi li maslikin jëmi ci soobu waay sadidin di aji jub. mi ngi sant yàlla suñu borom mi nga xam ne moo def xam tasawuf muy xam-xamu tedd nga. yàlla moomu suñu borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo tànn jaam ñi gën a sell jaarle leen ca yoonu njub. almalik mooy buur ba addayyaani ka def fa yaakon fil arsi kay borom aras almajid ba aji tedd, almubdi kay aji sos mbindeef yëpp, almuhidi kadi ka ñuy dellu, fil batsi kay borom conguma ashadid ba aji tar. yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy maliki yawmi diin. waaw yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy borom aras. yàlla moom mooy ki nga xam ne moo tàmbali nit ñi te nit ñi ci moom la ñuy dellu. yàlla moomu itam ko amum cong mu méttee métt la, mu taratar la ci koo xam ne jóoyo na ak ndigalam defut lim ko sant. alxaalixi yàlla moom mooy aji bind al insaani nit wal jinn ak jinne maxan mboolem seen li yax bu doohu ngir nañu jaamu ko, moxli seen ñu aji sellal aj ma mboolem seen. yàlla moom mooy ki nga xam ne moo bind nit ak jinne te dara taxut mu bind leen lu dul ñu jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun. summa salaatu topp dooli teral wa salaam ak dooli wóolu
majtahada li feeg mi ngi farlu ahlu tuqaa wayram ragal yàlla ya li feeg ñi nga farlu fi taatillahi ci topp yàlla as-samad yàlla mi julli ci aaja salaat ak salaam googu ala rasul yàlla nekk ci yonente bi az-zahidi kay aji dëddu al awwaah ka di delluwaa kon ca boromam al murshidil xalq ki nga xam ne mooy jubal nit ñi li diinillahi jëme leen ci diina yàlla ji alxaa'ili kay aji wax moom yonente bi adduna di adduna adduna sijnun kasar la naa ñeel nu sadidun bi aji tar muhammadin mooy muhammad fil aqli kay borom xel ma wa ra'yi tay borom xalaat ba as-sadid bay aji jub mu ne yàlla def salaatu wasalaam ci yonente bi li feeg ñi ragal yàlla li feeg ñi ngi farlu ci di topp yàlla te loolu mooy am yàlla def salaatu wasalaam ci yonente boobu nga xam ne ku dëddu adduna kuy dellu ca boromam tabaraka wa taala la yonente boobu nga xam ne mooy jubbanti nit ñi di leen jaarale ci diine ju jub ji yonente boobu nga xam ne moo wax ne adduna kat kaso la ñeel aji gëm waaw kooku mooy yonente boobu mooy kan ñu ne yonente ba de mooy muhammad mooy borom xel ma waaye borom xalaat bu jub ba boo baax du ginnaaw bañ sante yàlla jul ci sallallahu alayhi wa sallam faalam na nga xam ne anna xayra maa ngën ji la nga xam ne istaxala soxla woo na ko fatan as cam bihi ca loolee ilmun moo de xam-xam wa diinullahi ak diine yàlla ji jàlla màgg na mu ne na nga xam ne kat nit ki li ëppul ci li muy yittewoo di ko soxla woo di ko sonne di ko kër-këri di ko wut mooy xam-xam ak diine rek jàng ba xam ni ñuy jaamu yàlla waaye walbatiku di jaamu yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu ne man faatuhoo kopp koo xam ne faat na ko hazaani ñaar yi mooy al ilmu wa diin mooy xam-xam ak jëf fi duniyaahu ci adunaam ji mustaxalan mbir muy aji soxla woo bil maali ci alal rek an mawlaahu walis boromam fa maalahoo déet di ko ñeel xadan ëllëg ziwal azabi ndare ay mbugal rek mu ne koo xam ne ñaar yi raw na ko mooy xam-xam ak diine jaamuwut yàlla jëfandikoo wut diineem mu ne kooka de ëllëg yawmal xiyaam lan moo ko fay ñeel mbugalum sun borom tabaraka wa taala rek wa niqmatullahi ak mbugalum yàlla moo tax mu ne fama lahu déet di ko ñeel xaddan ëllëg si wal azabi ndare mbugal wa niqmatullahi ak mbugalum yàlla bi lartiyaam ci lu sik sàkk ha yëgal saa lii nag wa xayrul ulumi ngën ji xam-xam yaa ixwaani yéen mbokk yi ilmun moo def xam-xam yuqarribu boobu dana la jegeel ila rahmaani jëme ci yàlla ka ilmi tawxidin lu mel ne xam-xamu tawxid maa tasawufin ak xam-xamu tasawuf wal fiqhi ak xam-xamu fiq wa amaloo na ngeen jëf bila tasawufin ci lu dul nii ni kat mu ne na ngeen xam ne kat xam-xam bi gën ci xam-xam yi yéen mbokk yi mooy xam-xam boo xam ne boo ko amee xam-xam ba dana tax nga mën a jege sa borom tabaraka wa taala mu lu jox la ci ay misaal mu ne lu mel ne xam-xamu tawxid dana tax nga mën a jege sa borom tabaraka wa taala ndax mooy tax nga mën koo jaamu sellal ko wéetal ko xam-xamu tasawuf ma tasawuf mooy tax nga mën a sellal jaamu gi xam-xamu fiq mooy tax nga mën a doxal attey suñu borom tabaraka wa taala yi mu ne waamaloo na ngeen jëf nag bilaa tasawuf ci lu niig nigal muqaddamatun lu ñu jiital yaa ayyuhal gaadi yow mi aji xëy ila taallumi jëm ci jàng may xamlu haka jàppal wasiyati sama ndenkaan waxnam ta nga màng nusxati sama laabiire mu ne yow mi nga xam ne da ngaa xëy jëm ci ne da ngay jàngi kaay ma dénk la te ndénkaan bi na nga ko jàpp te laabire gi ma lay laabire itam na nga ko fonk te jëfandikoo ko mu ne uqsudi na nga jublu atualluma xamlu li waj rabbika ngir sa jëmmi boroom li kay tanaana ngir nga am al ajra ak pay wa takarruma ak i tiraanga mu ne li ma lay dénk daal booy jàng li lay yëkkati na doon ngir jàng ngir sa jëmmi borom ngir jëmmi sa borom tabaraka wa taala rek waaw ngir nga mën a am ak pay waaye ngir nga mën a am ay tiraanga laatal lu ban na bul sàkku talaba riwaaye ngir sàkku nettali rek bal li fi nekk ut lu ban na nga sàkku talaba diraaya
càkku xam-xamub leer mu ne bul jàng rek ngir sàkk ay riwaaya nee na ñoom nee na mën a nettali mën a am xam-xam maanaam mën a wax luñ wax nga xam ko bu loolu yëkkati nekk sa jubluwaay ci jàng waaye lay doon sa jubluwaay ci jàng na doon diraaya mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu leer lay doon nga xam ne dafay am barke waaye njàng moo xam ne naa jàng rek ngir masala mu ñu wax ma xam ko ngir mën a nettali mën a riwaaya waaye amul daray leer amul daray ragal yàlla mu ne bul jàng ngir loola waaye laa taqsudu bul jublu itam istimalatal insaani jengug nit ñi ilayka jëm ci yow aw taqaddumal aqraani wala jiituk maas gi bul jàng itam ngir nit ñi jeng jëm si ci yow waaw ngir nit ñëpp maase dëgmal si la ngir sam jàng bu loolu tax ngay jàng waaye itam bul jàng ngir ne naa raw saak maas waaw naa jàng daal ngir ne maas gi ñi ma maaseel ñëpp ma raw leen déedéet mahma talabu tafaayoo sàkkoo al ilma xam-xam min dunyaaka ngir sa adduna kon de bu boobaa fa bi'ta jaay nga bi dunya ci adduna isan boobee uxraaka sa àlaxira saa boo sàkkoo xam-xam te ngir adduna rek a tax nga sàkk ko mooy dara jaagee ci ajoog yooyu dong nga tax nga sàkk ko kon de bu boobaa jaay nga sa àlaxira jënde ko sa jaay nga sa adduna jaay nga sa àlaxira jënde ko sa adduna bi maanaa wala iyaazu billah àlaxira amoo fa dara kon wala simil xasiyata na nga taqoog ragal yàlla wa ta'adduba na nga taqoog ak i teggin maa tawaaduhin na nga taqoog ak toroxlu takun da nga nekk kon muhazzaban di kuñ sellal kon na nga taqoog ragal yàlla na nga taqoog i teggin waaye na nga taqoog toroxlu foo man di nekk mu ne boo defoo loolu foo man di nekk takun muhazzaban da nga nekk koo xam ne kuñ sellal faslun yaa saa'ili yow mi aji laaj an ayi diinin an na jën diina tastafi la tànn minal manahiji ci yoon yi li kay maa taxtafi ngir nga xeeñtu ko ka jàppal kitaaban ab téere naati an bu am njariñ yëjloo boo xam ne dana wuññi asada xumaak fii sadri si xayyin ci dënnub borom mbewte wayn jiita dana musle min radan ci alkane mu ne yow mi laaj ak a sàkku jën diine lañ tànn ci diine yi ngir nga mën caa jaar mu ne jàppal ab téere boo xam ne danaa la ko leeral téere boo xam ne bu am njariñ la téere boo xam ne dana wuññi li ci nekk ci xomaagi xol waaye dana musle itam ci alkande fet téere boo xam ne bani la làmboona ba lenn la nga xam ne xakaa net li na ko al-Ghazali imam Ghazali wa baadama ak lenn la nga xam ne naqala toxal na ko al-Yadali imam al-Yadali mu ne téere bi di am na njariñ ndax ñaari kàngam yii di imam al-Ghazali dajale naa ci ay waxam ay wax yoo xam ne nett li na ko mu andi ko ci téere bi yu am solo naka noonu itam imam al-Yadali ay waxam itam toxal naa ko andi ko ci téere bi sammaytuhu tudde naa ko nag mu layyina suduri lu ñu nooyee li dënn mooy xol rek la ci jublu li diini ñeel diine aw mi zakkirul quburi wala liy fàttali bàmmeel nazamtuhu way naa ko li kay udaawiya ngir naa saafara bii ci téere bi nafsi sama bopp wa kullu raaxibin ak képp kuy aji xemmem muntabihin kuy aji yeewu mu ne maa ngi way téere bi nag ngir man cee saafara sama bopp waaye yow ma ci saafara sama bopp ak képp ku bëgg a saafaraw rek ngir mu man cee saafaraw li xawli man ngir waxe ka nga xam ne alhamahu yenkiwal na ko mawlaahu boroomam min al ulumi ci xeer xam-xam maa loo xam ne hadaahu gindi na ca maa loo xam ne hadaahu gindiku na ca ne wa'mur na nga digle bi ma'rufin ci lu baax wa ghayyir ta nga soppi munkaran lu bon wan sax ta nga laabire wa nabbih ta nga yee zaghtiraarin boroom waru min karaaj ci ngënent ngir la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga digle lu baax tere lu bon te na nga laabire kuy neelaw itam na nga ko yee na nga njëkke nag bi nafsika sa bopp waaw booy digle lu baax tere lu bon na nga tàmbalee ci sa bopp wanhihaa ta nga tere ko xan ghayyihaa ñeel mbewteem nga waj'al na nga def mina taqwa ca ragal yàlla jamili zayyihaa aji rafetli sa taar waaw na nga tàmbalee ci sa bopp tere ko mbewte
waaye itam nag bakkan bi nanga ko taaral nan ngay taarale sa bopp mooy ci ak ragal yàlla. wasalu danaa ñaan allah yàlla al ilaha buur bi an yusiba nii mu yool ma mooy wax an yusiba nii mu fay ma subhanahu sero naak lépp lu yel ci moom fii ci moom wa an yuina nii ak mu dimbale ma wa an yakon ak mu nekk moom téere bi xaalisan di mucc mooy di sell mi nar yaa ci ngistal wala ujb ak naw jëf wa sumat ak déggtal naafiyan muy aji jëriñ li yaa ñeel ma maa ngi ñaan sun borom itam téere bi mu nekk téere boo xam ne bu am njëriñ la boo xam ne dana mucc ci ngistal ak naw jëf ak ndéggtal fa kun na nga nekk mu amilin di jëflanteeg ñun la naa ñeel yow sun borom bi fadlika ci sa ngëneel jamihana ñun ñëpp yaa rabbi yow sun borom laa bi adlika du ceegën a sag maantu sun borom maa ngi lay ñaan nga jëflanteeg ñun ci sa ngëneel yu mag yu sell yi sa yërmande ji yaatu ji waaye nag bul jëflanteeg ñun ci sa maandu rek nekku def nangam ma fay la fal nan sarif nan wëlbati alxawla wax ji ila matlabina jëm ci la ñuy sàkku min baxdi hamdillahi ginnaaw bañ sante yàlla jàlla màgg na rabbina suñu borom mu ne ginnaaw def nañ muqaddima tàmbali nag nañ daal di delluwaat ca la ñu tax a jóg mooy dugg ci téere bi wal nabtadi nan tàmbali nag bismillahi ci turu yàlla mi nga xam ne narjo danañu yaakaar alxaboola ak nangu fii kulli ma ci lépp loo xam ne na amalu danañu ko jëf minu ci moom fa naqoolu waaw ñuy wax wala fa naqoolu danañu wax ne mu ne danañu tàmbali ci turu yàlla mi nga xam ne ci moom la ñuy yaakaare ak nangu ci jëpp jëf joo xam ne danañu ko jëf wala jëpp wax joo xam ne danañu ko wax yaa ayyuha nabilu yow aji yeewu ji daa bàyyil dunyaaka adduna mi xablal mamaat njëkk faatu waq se danta nga jublu oxraaka sa àllaaxira yow mi yeewu ànd ak sam xel bàyyil adduna ndax adduna du kër wërta dox sa digganteeg jaamu yàlla wërta dox sa digganteeg topp ndigal bàyyi ay tere kon bàyyil adduna waaye nag te nga jublu àllaaxira te xam ne mooy kërug jëf ga mooy kërug fay ga mooy kërug fay ga adduna mi kërug àllaaxira nag kërug fay la bu fekkente ne adduna mi kërug jëf la te jëfoo fi bu àllaaxira doo am luñ la fay mumtasilan mbir mu ngay aji topp amra ilaahika ndigalul sa borom aljëli yàlla mi aji màgg muttabi'an mbiru nga aji topp sunnata xayri rusuli sunna si ngeen ji yonent is ngir fi ittibaahihaa ci topp sunna tàkkoonu ngay nekk saaliman di mucc waaye wa fi ixtilaafihaa ci wuuteeg sunna tàkkoonu ngay nekk zaliman di aji tooñ mu ne na nga topp ndigalul sun borom tabaraka wa taala yàlla mu màgg mi waaye topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci topp sunna kat ci la nit ki di mën a mucce waaye nit ki bu wuuteeg sunna rek daa di nekk aji tooñ daa di nekk koo xam ne ku jooy ak ndigal la fa fi wasilati saada nekk na ci téere bi ñuy wax wasilati saada ata dikk na fi wasilati saada ci téere bi ñuy wax wasilati saada lil jegani neex imam jegani maa la nga xam ne asbata saxal na li haza ñeel lii mu ne boo demee ci wasilatu saada nga xam ne imaamul jegani moo ko liggéey mu ne boo demee da nga fa fekk lu mel nii fa waasiban na nga taxoog ala tibaahi ci topp mutbahi ahli rasaali way topp way jub ña maanaam ci topp ka ñu topp way jub ña wajtinaabil bidahi ak di teeti bidaa mu ne na nga taxoog ci topp ka nga xam ne ñi jub moom lañ topp mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mutbahi ahli rasaali topp way jub ña te nga moytandiku ay bidaa waaw sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñi baax ñëpp moom la ñuy roy royal sunna si yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam ndax fal xayru yiw yi kulluhu yëppam fi ittibaax mi ngi ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag wa sarru ay kulluhu yëpp fi ibtidaaxi mi ngi ci topp bidaa yiw yëpp mi ngi ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ay yëpp mi ngi ci topp bidaa fal maahiru aji yeewu allabibu kay aji am xel man mooy kaa xam ne alqaaha wàcc na adduna wa anhaaha tamu tere nafsaha bakkanam anil hawa walif bànneexi
mu ne kii yeewu te am xel mooy ki nga xam ne sànni na adduna fële waxuñ adduna nag nga sànni ko ba doo lekk doo naan doo liggéey doo def dara waaye mu bañ a dox sa digganteeg jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala waaye wàcc na adduna fële waaye mu tere bakkanam bànneex wa amma man xaafa maqama rabbihi wa na'a an-nafs an il-hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa waaye wa amma man taxa wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa misaalum adduna daal buñ la koy misaal ajusatun mi ngi mel ne am màggat mu jigéen daniyatun mu doyedi waaye nag xafiyatun mi aji nëbbu fii aswabin ci ay yére nafisatun yi aji gànjaru buñ la doon misaalum adduna daal dafa mel ne màggat mu màggat waaw ba ras pacc doyedi lool waaye nag sol yére yi nga xam ne yére yu gën a gànjaru yéene yi gën a foor yi nga xam ne moom la xale yu ndaw ya toll ci digg jamono moom la ñuy sol màggat ma nag soli yére yooyee nga xam ne boo ko séenee da ngay jàpp ne gone la da ngay jàpp ne njege maare la moo tax mu ne yaxsabuha dana ko joortu al ahmaxu ab dof xiina taktasi ca ba nga xamee ne woddoona loolee moom ndaw sa dana ko njoortu xaaniyatan muy jongama min bahji zaakal malbasi ngir taarub yooye lay yéere ab dof bu ko séenee ndaw sa sol yooyee dafay jàpp ne moom jongama ju rafet la lu tax muy yéere yu taaru yooyee mu sol moom lay waroo wa yaxtani muy sonn bi sanihaa ci mbiram min hubbihaa ci di ko bëgg mu xaatiban mbir muy aji labat nga xam ne yernoo dana jax mooy dana xool rek li fawqi sawbihaa ca kaw yéere ba nga xam ne moom kaw yéere bi rek lay xool waaye xoolut ki sol yéere bi naka la mel mu ne itam kii sàkku adduna noonu lay mel kaw adduna rek lay xool waaye du càmbar biir adduna ak lim làmboo ci ay war am nañu la fa ëppoon alal bu dee alal am nañu la fa ëppoon ana diw du xool foofa bu dee nguur am nañu la fa ëppoon bu dee taar bu dee doole waaye moom daal kaw adduna lay xool adduna léegi la gën a riir léegi la gën a yëngu nga xam ne kooki nga xam ne day xool ndaw sa ci kaw yére rek xoolut ki sol yére yi naka la mel mu fexe koo labat takk ko ba dem këram yóbbu ko ba ca këram nag xataa isaa mab tazza bu dindee maala xam ne xadik tasat woddoo woon na ko moom ndaw sa wajadaha dana ko fekk mufaadatan muy aji gëndaloo intafaxat walu na awra a aynin muy aji patt ji bët shaata shaybin muy borom bi jaaw laxee bi muy aji tàkk munte natal bu saaxi muy aji xeeñ ay tiflit misla toxle bi mel ne mbaal marha ahad bin muy aji ketembe ji mbari bët yu ketembe mooy bët yoo xam ne dafa tappaloo di tooy xipp saata xalxin muy borom bind jaani bin bi aji lunk mooy bind bu sëgg maanaam dem na ba màggat léegi ba sëgg mën a tudde sigg sax mum taddatal aliyey ni muy aji tàpp ji ay njekkikaay mislal xisla bi ba mel ne njàppaan mu ne wax xadda dana matt xaysan ngir mer saalikal muqaata bi jooju aji labat ala yadihi ci ñaari loxoom yu aatabu ma nga yedd nafsahu boppam mu ne bu demee ba labat ko nag ba takk ko def ci xaalis bu bari ba yóbbu ko këram bu demee ba dara desut lu dut ndaw sa summi yéeram yooyee mu soloon mu taxaw jàkkaarloog moom ndekete yoote mu ne kii ma doon labat di ci def sama xaalis mu jarama lu nekk ndeke nii la mel dana ko fekk mu gëndaloo amutul dara ci ay bëñ ak mepp lay doon waaw bët yaa nga ketembe mooy bët yaa nga tooy xipp laas ya maanaam xef ya deñ na waaw bi jaa ba weex tàll tifliit yu xeeñ xunn waaw nga xam ne mbari bët ya dafa ketembe waaw nga xam ne benn bët ya gisatut waaye bët yaa nga tooy xëpp mënatut a siggi ndax màggat dafa màggat ba sëgg buy dox aw yat lay sukkandikoo njekkikaay yi nga xam ne daana taaral jigéen yoratu ca dara waaye nag bu demee ba àgg foofa te def na ci xaalisam ba takk ko ba yóbbu këram nu muy def mooy day matt loxoom wiccax xam ne moom kat wàcc naa sama alal kii kat li ma jàpp ne woon li ma yaakaaroon ne noonu la mel ndeke melut noone mi ki nga xam ne mooy dàq adduna rek
waaw nekk ci adduna rek topp ndawam topp adduna topp riir mi topp alal ji topp nguur gi bu demee ba màggat dikkal ko nag mënatul lam manoon wala mu dem ba faatu nar koo dikkal mënatul lam manoon adduna daal ko fay romb fël na ko mu jàll mu daal di wutiwaat keneen waaw ma ngay rëcc nag naan ba ma cay toll bu doon alal la mu ne su ma yëgoon def ca nangam waaw bu doon pal la mu ne su ma yëgoon def ca nangam lu man di doon rek waaye ma ngay rëcc fekk rëcc wees na amal la bii bu daay aji xellu nag koo xam ne am nam xel moom fa mata laqaaha saa bu dajeeg adduna waaw mooy saa bu dajeeg màggat moom mosol yére yooyu moom du waru ca kaw yére yi de nu mu def yëf tas dana ko gëstu waaw ki sol yére yi moom nu mu mel waaw nan la mel du ceegeen day yem ca kaw yére rek waaye baax da fat saxaa ginnaaw ba mu ko gëstoo mu nag alxaaxaa da koy wàcc waaw mooy ki yeewu nag bu gisee adduna day xool ci biir waaw bu dee ndomba tànk mu ne ana diw moom dafa la woon na fu mujj waaw mi ngi ci biir suuf waaw wala boog folli nañ ko léegi mënatul dara bu njëkk nag fu masaan joxoon ñu dag ko léegi nag moom ma nga ca amatul bi genn kàttan man a amatul benn ndomba tànk bu dee borom doole la woon waaw léegi anamu ñu ne léegi de moom ab kilo sax mënatu ko yëkkati buy dox sax day yor bant waaw bu dee taar ñu ne léegi de loolu jàll na su ko defee nag yow nag nga xam bu fekkente ne yii benn nga ci yor bu mu dox sa diggante ak jaamu yàlla ndax yëpp bu la ko adduna aale itam daf koy nanguwaat rek wa masaluha misaale nañ adduna bi ixtilaami naaimi ci génti aji nelaw bi ixtilaami raaqidi ci génti aji yandoor mooy aji nelaw aw bi sarabin wala ñu misaale ko mu mel ne njunux taxta saxrin ci ron aw doj jaamidin wuy aji way am na ñoo xam ne daal nee na adduna daal mi ngi mel ne génti kuy nelaw rek maanaam boo nekkee ci nelaw di gént man nga gént lu neex lool waaye boo yeewoo rek dafa mel dara amatul waaw la nga doon gént lépp jeex na adduna daal noonu la mel wala mu mel ne njunux maanaam bu tàngee léeg booy xool kaw tali digg njolloor da nga ko gis booy dox ci tali bi da ngay xool ca kaw nga mel ne foofa ndox fa nekk boo demee ba àgg foofa doo fekk dara ñu ne misaale nañ adduna itam noonu la mel waaw mel na njunux ngay dox loo seen yàpp ne ndox la ndeke foofa dara nekk fa tudhiku ka dana la reeloo moom adduna al yawma tey wa tubkii ka dana la jooyloo xaddan ëllëg tey mu bégloo la waaw bu la bégloo tey yi ba nga bég ëllëg mu teg la naqar woo xam ne dana metti lool tu sirru dana bégloo moom adduna tawran léeg-léeg waaye wata su dana naqaral sarmadan faaw léeg-léeg mu bégloo la waaye nag lim lay teg coono ak naqar moo gën a yaatu fa firra na nga wattandiku ta daw min ha ci adduna ka firaarin nekk sag daw min asadin ci gaynde waaw na ngay wattandiku adduna di ko wattandiku ni ngay wattandikoo gaynde ndax boo toogee ne faaxin ci adduna rek xalaatoo dara adduna dana la war su masta stop na nga muslu yàlla min su mi ha ca gaafam adduna sax wi kon da nga làq arachadi njub ga madmuna ha lam lambo moom adduna alxisiyaanu mooy gàcce wal fadih ak gàcce muhlikatun aji alag la lii dil xawaa ñeel borom bànneex xadih aji bon la adduna daal léppam gàcceel rek waaw da lay gàcceel rek waaw boo ko fekk dafay alag borom bànneex waaw ko topp bànneexam rek ci adduna fa muy mujj daal du neex tubaate xeli man ñeel ka xam ne ashadahoo dëdduloo na ko mawlaahu boromam fiiha ci adduna waye bu taxi ta muy sàkku alladi la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm mu ne kon daal texe ñeel na koo xam ne sun borom dimbale na ko ba mu dëdd adduna waaye muy sàkku la nga xam ne ngërëmal sun borom tabaraka wa taala ca la nekk